ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyi rahma wa kashifil umma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leeru jamono di rajo yi di télévision yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ci seen sant ci seen jëmm nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci nidaatu rahman maa ngeeg yow ci fanweer ak ñeent muy arrabiu wa salaasuun ba tey rek man ke suratu maayida aya 51 ba aya 53 yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu alyahuda wannasara awliyaa baaduhum awliyaau baadin wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna laa laa yahdi alqawma alzalimina fa tara alladina fi qulubihim maradun yusaaricuuna fihim yaquluuna naxsha an tusibana daa'iratun fa asa allahu an yatiya bilfathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina wa yaqulu alladina amanu ahaulai alladina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum la maakum habitat amaluhum fa asbahu khasirina. Maïda 51 ba 53 yàlla kat mi ngi annoncé ci téeréem bi moom ne kawnu bi moom kenn dong moo ko bind moo koy saytu moo ko moom mu ne yaa ayyuhal lazina amanu waxu yaa ayyuhal insaan de ndax baatu insaan fu ko yàlla tuddee ci alquran rek dafa koy ñaax wala mu koy yedd ba mu tuddee insaan ne qutilal insaanu ma akfarahu nit a bon insaan a bon ak a mën a weddi waxaat ne innal insaan li rabbihi lakanuut doomu aadama daal nit daal xam na ci xeeti nit ñoo xam ne daal ñu soxor lañ ñu siis lañ ñu mën a lànk te mën a bañ lañ waxaat ne wal asri innal insaana la fi xusrin waxaat ne kàllaa innal insaana la yatghaa mu ne gëñ naa ci waxtu takkusaan wala waxtu wi yonent bi gane àdduna waxtu wi yonent bi dund ne daal am na ci xeeti nit ñoo xam ne perte nañ alifu jinsiya la foo fekk kullu mën koo wuutu rek loolu alif ak laam foo fekk kullu mën koo wuutu rek xamal ne alifu jinsiya la loolu ne nga ne wal asri kullu insaanin la fi xusri dana jub su ko defee nag mu ne kàllaa innal insaana la yatghaa dëgg xam na ci xeetu nit ñi ñoo xam ne dañoo bew su ma leen tàllalee sama wërsëg ñi bew waaye su ma bankee sama wërsëg ci ñoom ñi saalik moo tax kon insaan a ngoog moo tax mu ne yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim waaye yow nit ki ana lan moo la xor ci sa borom bu tedd bi sa borom bi nga xam ne moo la bind xemale sa bind bi jekkal ko melo wu ko neex la la bindee waaye yow nag nga ñëw di ko weddi foo ko teg moo tax mu ne allazi xalaqaka fa sawwaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakabaka infitar. kon yàlla moomu mooy wootee mu ne yéen ñi ma gëm bu leen jël yahood yi ak nasaraan yi di njaboot ak yonentu yàlla Muusa bi ak Isa bi ngeen def leen ay xarit bàyyi fi jullit ñi ku xaritoo ku dul jullit yow ñooña nga xaritoo te ñooña nga bokk ku xaritoo jullit ñi nag bàyyi fi ñu dul jullit ci jullit ña nga bokk
kon nag jël ñu dul jullit signé ak ñoom ay pacte signé ak ñoom ay intérêt yoo xam ne tey dañ cay jaaree di xeex diine dañ cay jaaree di wañ sa loxo luñ bëgg a yoonal ci réew jullit ñi dox ko fa njiiti réew yu bari nga koy def mais lu bon la yàlla nee na ku koy def yow bokkatoo ci jullit ñi ñooña nga signé accord ya yaag ñoom yéen a bokk moo xam ay yahud lañ moo xam ay nasaraan lañ bari na réewu jullit yu ñu yoonal tey góor jigéen te ña ngi ko jaaree ca njiit ya ñi signé ko bu ngeen ko defee ñi defal leen lii ñi defal leen lii ñi baxal leen lii nga nangu dem leen ngeen daganal lii ca seeni réew su ngeen ko defee ngi defal leen lii bàyyi leen lii yéen a ma gën a xam li may bëgg a wax yàlla nag ñooña lay waxa moo ne ku ko def ci ñooñ nga bokk bokkatuloo ci jullit ñi te ku bokk ci jullit ñi boo dee yàlla tudd sa ndigg yàlla neen ñi koy def ñépp boo leen laajee dañuy wax ne daal dañuy bañ jamono dal ci suñ kaw te daal koom-koom bi ak man-man bi comme ñii la ko yàlla jox mënuñoo dem sans ñoom kon fokk ñu jéem a jubóog ñoom donte jubóog a day rey suñ diine mbaa muy néewal doole suñ population suñ ñoo néew ja yàlla ne juum ngeen da ngeen a dem da ngeen a waroon a dem wéeru ci yàlla mi am doole mi leen dooleel ñoom moo tax mu ne fa tara lazina fi qulubihim maradun yusaari'una fihim yaquluna naxsha an tusibana daa'iratun wallahi kuy wax loola torox nga ku yaakaar yooya yàqu nga la nga bëgg ci ñoom du xam te la nga xamoon ci pas-pas ak néew da nga ko ñàkk su ëllëgee lépp loo ca gàddu woon ci ay signature yu teguwul ci yoon diine nanguwut ko yàlla gàcc ko ci sa kaw mbugal la ko kon gis nga tabaarakallaahu ayaat yi ne mi ngi mel ni suñ jamono ji la wàcc mi ngi mel ni ci suñ réewi Afrique yi ci la wàcc di réew yi nga xam ne tey jàpp nañ ne am nañ indépendance rek ci kàddu ak ci këyit waaye ndeketoo amuñu ko ndax indépendance pire mooy man sa bopp indépendance pire mooy xam sa bopp nit nag manta man boppam te jaarut ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit manta xam boppam te jaarut ci njàngaleem yonent bi lim ñu andil ci alquran jàngal ñu ko ku ko jàng xam sa bopp wallahi la ñu yonent bi andil sallallahu alayhi wa sallam ku ko jëfee man sa bopp kon nag fu waay jaaree ci xam sa bopp bëgg faa jaaree man sa bopp te jaaree huloo ko ci njàngaleem yonent bi wallahi foo mën a toll dañ lay xilif coloniser rek di la def loo su boobaa nag looy mujj def xam kilifa gu xam kilifa rek bu la yàlla na toon nga am kilifa gu xam kilifa coono dikkal na la sa coono jeexagul de soo waxee ak moom ba foo ne d'accord ngeen mu dem seeti kilifaam wax ak moom bu boobaa la nga d'accordoon ak moom bu sa kilifaam nga d'accordut ak moom du am loolu nag moo ñu nag tey moo ñu sonal tabaarakallaahu sonal réew yu bëri kenn mun ta wax li ci nekk lépp moo tax kon man sa bopp moom sa indépendance mooy nga xam sa langue di ko jàngee yore sa langue di ko liggéeyee waaye te yow sa langue wi nga langue sax man ko mënoo cee bind leetar olof laa mënoo bind leetaru olof séeréer laa mënoo bind leetaru séeréer boo ko mënoon a bind koo ko mën a bind tamit kooku du ko mën a liir wallahi moom a góor sa bopp yow daal la Jibi Jaxate waxoon rek da ngay sàqar ne ci làmmeñu jàmbur da ngay lekkee ci gémmañ ak jàmbur kuy lekkee gémmañ ak jàmbur da ngay yéex a suuf loolu ñu dal li ñu fi nekk ñëpp gémmañu tubaab yi la ñuy lekkee rek moo tax luñ lekk mu jaar ci suñ butit yi dem ci seen butit yi rek ñoom ñii rek bi ñun ñuy xiif rek waaye su fekkoon ne tey li fi nekk ci réew mi ci koom-koom ci naataange lépp waa réew mi ko doon jël di ko xéewloo ñëpp réew mi yëpp rekk nañ ndax koom-koom bi moo ëpp personnes yi fi nekk maa la ko wax waaye nag dañuy lekkee ci gémmañ ak jàmbur kuy lekkee gémmañ ak jàmbur ba péncam yàlla doo rekk jàngar bi ko tamit di làkkee langu jàmbur di bàkkoo nag maa la ko gën a dégg wallahi di bàkkoo maa la gën a dégg tubaab yow déggul tubaab yow déggoo tubaab nangam ak nangam xam nga ne far rek de su ko defee yow nag la nga nàmpoon ci say maam nàmp ko ci say baay nga am complexe ne man de dégguma ko bala nga caa mere nit rek muy joxe chiffre bu joxee chiffre ngay door a xam ne déggul wolof
booy wax na balaa wax tamu ne baxal leen ma àq de man samay olof leerut waaye olof mi nga doon boo ko leer loo war a leerle ku say olof leerut te yow ngay ab olof wala nga ne ak samay séeréer leerut te ab séeréer nga wala nga ne alpulaar laa samay alpulaar leerut kon loo war a leerle wallahi la nga leerle sax dafa lay mujj lëndëmal rek nga nekk ca ay xaj yu dul jeex di jàng langu jàmbur lu xam-xam ba bëri mënoo defar puso mënoo defar sax brin almet waxuma la xottu almet sa xam-xam bi lu mu lay jëriñ tous amul benn njariñ moo tax yàlla na ña koy def ña boo waxee ñu ne naxsa an tusibana daairatu waa baax na fa asallaahu an yaatiya bil fathi aw amrin min indihi boobaa nag fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina nekk fii di ab jullit ne jullit laa di ko mbubboo dem di allié ak yéeféer yi di allié ak yahuud yeeg nasaraan yi lu fi yàgg la ci jamono yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam buñ leen waxee ñu ne suñ mbokk yaa fa ne dañuy bañ ñu néewloo leen doole ñoo yore koom-koom bi ñoo yore sañ-sañ ñoo yore ndomba tànk yi mënuñoo ñàkk jubóog ñoom xoolal loolu la ca xewal ci jamono yonantu ba loola tamit mooy li xew tey ba ci suñ jamono ji maanaam mënoo dara ci réewi jullit ñi mënoo dara ci say ci jullit ñi ju jullit daal nga jàpp na ñoo yore ndomba tànk ya ñoo yore daraja ja ñoo yore xalaat ja rek ci nga man dara yàlla ne loolu d'accord uma ci nañ ko bàyyi buñ ko defut duñ dem saa'ir ba nee na yaa man yuxaarul fahmu fi qudratika wa tatlubu nafsu xima taaxatika su ko defee taxfee an innaasi sana sunaatika wa kullu ma fi lkawni min sunaatika loolu rekk mooy li wér kon nag yàlla ngoog sababu nusul bi ci aaye jooju ma jàngal la mu fassiru na dañ cee wutee imaamu Suddiyu mu ne aaye ji ma wàcc dafa wàcc ci ñaari góor kenn ka fekk mi ngi wàcc kenn ka moo wax moromam ma gannaaw bi xare Uhud paase ne ko xaw ma yow de waaye man ca yahud yi laay jëm si yow ñoom ay pat daal damay yahudlu ndax mën naa xam kon dañ ma jariñ ci koom-koom biñ amee kenn ka ne ko man de maa ngi dem ca nasaraan ya ca Saam tàppu ki ñoom su ma demee nasaraan lu rek ndax daal fii dëgg dara newu fi yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxidul yahuda wan nasara awliya kon loolu rek kon tey toog fii ne man ca tubaab ya laay dem di tubaab lu sol sa costume di làkk làng wa ba takk sa bopp si ñoom ay patt yoo xam ne yu ca ëpp yu bari l'islam gisul ca boppam ba buñ dalee ci kaw l'islam wala ñu ñam ña doo ca ñemee wax yooyu yëpp yàlla nga koy tere ci téeréem bu màgg bi ne nañ ko daw kon loolu lu fi yàgg la ci ñaari góor ñooñu te booba yonentu baa ngi dund sallallahu alayhi wa sallam kii ne damay dem yahud lu kii ne damay dem nasaraan lu ndax intérêt ya am ci seen réew ma man caa am yàlla ne xëpp naa def Ikrimatu mu ne aaya ji mi ngi wàcc ci Abu Lubaanata ibnu Abdil Munzir yonentoo ko yónni woon ca Banu Quraysata pour mu laaj leen maasa huwa saani'un bina lu muy def ci ñun ñu junj ko ci seen loxo ne ko daal mu ne rendi rek lu ñu yontu bi def moom mu junj ca loxoom ba ne rendi rek dafa leen ni rendi de waaye fa mu toog la yëg ne for na yonent bi ibnu Jarir wax lam ca wax Muhammad ibnu Ishaq mu ne première qabilatu ci yahuud yi njëkk a firi kóllëre ci seen diggante ak yonent bi mooy Banu Qaynuqaa ñu ne ñoom ci la aaya ji wàcc ci ñoom kon daal asbaabu nusul yëpp bëri na ci waaye lu ca mën a am boo koy day dellu ci rek ibaratuna shatta wa maanaaka waxidun wal kullu ila zaka al jamali yusiru ab jullit daal xaritam mooy jullit
la war a biiroo lu fanaan ci moom fanaan ca moom ñu xàndoo ci doole diine yàlla ji jàppoo te yàlla tax dundab àdduna bi dafa gàtt loo ci xam ci teraanga keroog ba la dee ñëwalee day mel ni mosoo dund yonentu yàlla noox mu fi yàgg keroog ba muy génn àdduna ñu laaj ko nu àdduna mel ak yàggaay ba mu ne fa mel ni néeg bu xam ñaari porte ma dugg ci ba génne ca bële te lu mu néew néew dund na junnee xat ak lu teg nu bootoom nga rek junnee xat la avant ñu koy yónni moo xam werante ñi ne ñeent fukki at la xam ñi ne juróom fukki at ñi ne xam na lu ko ëpp kon daal jàppal ne at pare dund na junnee xat ak lu teg waaye bañ ko laajee àdduna ak yàggaay ba mu ne daal fa mel ni néeg boo xam ñaari porte rek ma jaaree ca bii génnee ca bële kon nag ñun ñi nga xam ne ku fi xam juróom benn fukki at mais mënatoo dara boo fi neexeti mënatoo dara boo tabaxoon étage mënatoo xéegati boo xamee 4x4 mënatoo tukkeeti boo fi xamee billet avion mënatoo demati fenn xanaa fayu ji rek ànd ak ñi nga ànd ak jërul jaay saxal la xiraa mu dul jeexati dara jaru ko bu la ko kenn jaral kon daal gëm yàlla ngóob gëm ko ci wax yomb na waaye gëm ko ci jafe-jafe diina ji duñ ci forcé kenn laa ikraha fi diini qad tabayyana rusdu min al-ghayyi wa man yakfur bi taaxuti wa yuminu billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la nga fi saama laha nañ ci bàyyi xel wa qulil haqqu min rabbikum fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur sa yëfi bopp la yoonu yàlla newu ci waaye daal yahut ak nasaraan nañ maslaak ñoom buñ leen saaga buñ leen xas buñ xas seen diina ji yàlla ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu illa allazina zalamu minhum wa qulu amanna billahi unsila ilayna wa unsila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun waaye nag problème bi mooy wa nahnu lahu muslimuna ñu nag yéen a bokk benn yàlla ñun ñu gëm seen prophète yi gëmu leen suñ prophète bi moo leen yàqal kon mën nañoo maslaha ak yéen maslaha gu ñu dul maasale yàlla ne yonantu bi bu leen daggi santeeg ahlu kitaab lu dul nam gën a rafetante jëflante na jëflante bu gën a rafet lu dul ñi tooñ ca ñoom di saboté seen diine yi di ko xas na saf sàpp ci seen kaw na ngeen leen wax ne ñun dee gëm nañ téere yi ñu wàccee ci ñun gëm nañ téere yi ñu wàccee ci yéen niñ gëmee alquran lañ gëmee tawrat ak liñ ci ni ngeen gëmee yàlla lañ gëmee yàlla waaye ñun nag gëm nañ seen prophète bi te ñun gëmu leen suñ prophète bi fu fa jolog li mën a amee jolog ñaar a koy def mais kenn ka du ko def boo ne damay joleg ñu ne ñoom joleg boobu fu ngeen di jubóo ne ñun amuñ problème boobu gëm nañ tawrat ak liñ ci di ko jàng sa buur suñ kër yëpp foo xootee sayyidatuna Maryama ñu ne am ko la woo ne la bay nga ne Moussa am ko ne la bayka nga ne Haruna am ko ne la bayka nga ne Isa am ko ne la bayka waaye seen kër ya boo ne Muhammad kenn du la wuyu boo ne leen kaamil alquran laay seet kenn du la ko jox kon problème bi nuwut ci ñun waaye ca ñoom la ñaar bu ngeen bëggee dajee kenn ku nekk day dox ngeen dajee ci digg bi waaye mënumaa dox man kenn bu ma yàggee bu ma taayee bàyyi moo tax kon wax yooyu nañ koy bàyyi du amuñ problème boobu su ko defee kon nag l'islam ci yaatug dënnam moo tax ñami yahud yi ak nasaraan yi ci lépp luñ togg mën nañ koo lekk ñun luñ togg ñu lekk ñoom lépp luñ rendi te mu dagan ñu ci xarak bëy ak nag ak gëléem ñun mën nañ koo lekk dara nekkut ci loolu xam na lu ko gën a yaatu ci jolof wa taamu lazina utul kitaab xillun lakum wa taamukum xillun lahum beneen bi ci tegu ci jolog ak lislaam ak yaatuwaay ba ci la jàpp ne tey yow boo doon ab yahud mbaa ngay ab nasaraan xamoon ñeenti soxna yu la dagan tuub dugg ci diina ji sëy yooya nga takkoon kenn du ko tekki xaar dañuy wax ne continuer nga sëy ak ñoom su fekkoon na ngaa boole woon ñaar ñu bokk ndey ak baay dañ lay wax ne bàyyil kenn ga da nga dese kenn gi xam nga ni ko koy wax la ko dëgg al islam kay ubbil na leen porte yëpp wa min samahatihi annahu ajaasa siwaaja yëmul ci loola sax waaye moom ci boppam daganal na yow jullit bi nga dem takk ci yahudiya wala nga dem takk ab nasaraaniya yonent bi dafa fee nekkoon saxabaam yi di takk ci yahudi takk ci nasaraan yi dara newut ca kon ñoom buñ takkoon buñ mën a takkee ak ñi takk ko ci seen diine tuub dugg ci suñ diine
ànd ak seen soxna yi dañuy walde sëy kenn du ko firi xanaa kon suñ diina jaatu na dënn mu may la ni nga mën a takkee ab julit noonu la mën a maye noonu la maye nga takk ab yahudiyatu ak ab nasaraaniya sayyiduna Usmaan amoon na ca kon wa min samaati annahu ajaasa siwaaja min nisaayi ahlil kitaab tilka hiya samahatul islam maa ahlil kitaab kon nag yeneen yi ca des yëpp ci ñoom la meddu ci ñun saydul qutub borom xam-xam bu mag la mu ne lislaam tabe gim tabe ànd ak ahlul kitaab moo tax may nañu ñi lekk seeni ñam ñi lekk suñuy ñam may nañu ñi takk seeni soxna waaye nag ñun ñoom mënuñoo takk suñ soxna yi de manta ne mënuñoo takk suñ soxna yi de waaye ñu mën nañoo takk ci ñoom waaye timit waaye nag mayut ñu ñi def leen ay xaritu biir lu fanaan ci ñoom xend fi ñun fekk ak ñoom ci loo xam ne dafay xotti xormaay lislaam di ko yàq kooku moom lislaam du ko nangu mukk kon loolu la Sayyidul Qutub wax loolu moom lislaam du ko nangu su ko defee kon nag lislaam a ngóog ak yaatu dënn lislaam a ngóog tabaarakallaahu ñi nekk fi rek di ko xeex waaye lislaam saa yoo ko xeexee mu dolleeku jël baat yu kenn xamul di ñu ko askane naan diine terroriste la te xoolal tey ñoom li ñuy rey ci ay millions ci ay nit yonentu bi jeer yëpp ci diggante ñim rey ak ñoom ci xéeféer yi ñi reyal ci jullit ñi yëpp boo ko calculé dañuy wax ne 1118 personnes la junne ak téeméer ak fukk ak juróom-ñett ñoo dee ci guerre yonent bi yëpp ñaar fukki guerre ak juróom-ñaar la yonent bi xeex yëpp boo ko boolee ak yem xeble woon ci ñàngal yëpp junne nit téeméer fukk ak juróom-ñett waaye dama ne la guerre mondiale bii rek li ci dee ci ay nit ay millions la première guerre mondiale deuxième guerre mondiale li ci dee ci ay nit suñ maam yi ay millions la waaye dama ne bombe bi ñu taxaloon Nagasaki ñaataa ca dee waaye yooyu yëpp kenn du ko tuddee terroriste la waaye l'islam moom lu ko xeñu ne terroriste la diine terroriste la bu ko nekkoon dana nekk diine jàmm bañ ko baat bi diine islam boo jëlee baatu islam mustaqil min as-salaam baat bi mi nga xare ci baatab jàmm nuyoo yi joxante sax jàmm lay tekki assalaamu aleykum mu ne la wa aleykum salaam yàlla nga am jàmm mu ne la jàmm ji nga xéene mais yàlla bu ma la ci ëppale boo demee bay julli gay jeex yaa ngi ko hubbee màggal yàlla jeexalee ko ci rafetal jëmee sa dëkkandoon allahu akbar moo hubbi julli lu ko jeexal assalaamu aleykum lii jëm ci yàlla ci allahu akbar assalaamu aleykum jëm sa moromam nit nga nuyu ko kele féetee nday jox kele féetee càmmooy kele féetee kanam muy sa ilimaan ja yow maa moom ci diine ji diine jàmm la nuyoo ba sa nuyoo jàmm la kër ga ñuy dëkk ëllëg sa kër ak jàmm la tudd wallahu yad'u ila daari salaam da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamu kon nag lislaam angoo irhab bi ñuy wax amut inna hada al kalam alladi qaalahu sayyidul qutub laysa xayaalan innama huwa xaqaiqu waaqia wa laysa irhaban innama huwa wasfun daqiqun lil waaqia naqulu hada al kalam inna kathiran mimman yasmau hada al kalam sayattahimu qailahu bil irhab wa da'wa ila al unufi fa hadihi hiya tuhamu al usri kese waaye dara xamu ci li wér taxóor daal baaduhum awliyaau baadin lislaam a ngoog alam tara lazina utul nasiba min alkitaabi yuminuuna bi jibti wa taaxuuti wa yaqul lazina kafaru haulaai ahda lillazina amanu sabila yëfi caaxaan yooyu ulaika laanahumullah wa man yal'ani llahu falan tajida lahu nasiran te dara wallu ko am yaxsaduuna naasa ala ma aataahum allahu min fadli fadlu ga nag mooy
faqad aatayna ala ibrahima alkitaba walhikmata wa aataynahu mulkan aziman fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'iran. Nisaa yi 51 ba 55. taxaw naan ñii nga xam ne dañ leen a jox téere muy yahut ak nasaraan ñi gëm jibtu ak taaxut ay caaxaan ñoom ñoo gën a jub yoon jullit ña. waaye xamu ne yàlla leen rëbb rek ku yàlla rëbb nag doo gis ku ko dimbale. dañoo xañaane li yàlla defal jullit ñi rek jaaree ko te seen maam Ibrahima ñi nga xam ne yàlla jox na ko nguur jox ko xikma muy nubuwatu jox ko ay doomam tabaarakallaahu muy xéewal gu rëy gu kenn mënta miimati. kon nag lislaam a ngóob dëgg-dëgg daal la saaxiba waxoon di ndokkeel tabaarakallaahu mbooloom jullit ñi ne tajammaatumu min kulli shaabin wa ummatin wa lawnin li xifdi salmi fa hal xufida salmu wa hal rafaul xaqi dalilu jabinahu wa hal naxnu bitna laa yuwarriuna xulmu samina kalaaman. su ko defee waajale yéen daal jullit ñi daal yéen a jël a félicité booloo ngeen boole mbooleem population yi yéene boole mbooleem nation yi yéene boole mbooleem couleur yi te dara taxut lu dul waxtu jàmm. yéenay ñi nga xam ne fu ngeen fanaan jàmm fanaan fa keneen ku dul yéen fu mu fanaan rek xay fanaan fa. xoolal say rek taxliitun wa tasdidun wa taxsirun anif mooy wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. yàlla ne ku leen di méngoo ñoom yahud ya ak nasaraan ya bokkatoo ci ñun jullit ñi waaye ci ñoom nga bokk ñoom te inna laa yahdi qawma zaalimiin. yàlla ni muy daanee aaya rek moo lay daane. su ko defee nag kon aaya jàngoog wala aayaat yàngoog sama borom di ca digle di ca tere di ca baxi xel nañ doyloo yàlla muy suñ borom doyloo sayiduna muhammad muy suñ yonantu doyloo jullit ñi ngi nekk suñ mbokk doyloo alquran muy suñu téere doyloo kaabatal musharrafa muy suñ xibla juróomi tedd nga yi ko yàlla jox nga xam ko téye ko ku la gën a tedd xamu fi ku ko wan gannaaw loo mën a jàpp ku la gën a torox newu fi kuy dooleexoo ko xamut doole da nga mujj daanu yàgg moom kuy dooleexoo dooleexool ko xam doole kuy dund ku dul dee mu yàlla fa tawakkal ala alxay ladi laa yamut. waaye koo dooleexoo ku dul yàlla pouvoir bu mu mën a xam bis dana jot nga daanu mbaa mu daanu mbaa ngeen bokk yéen ñëpp daanu torox ci kanam yàlla. kon yéen état yi bu leen dimbandikoo seen moromi état yi leen jiitu woon nan xam nañ doole déedéet jël leen yàlla def ko muy seen doole ngeen dëgg ci mën a suqaliku mën a suqali seen population yi. jël bay jiital ko ak sàmm ak napp réew moo dem bu fa mbay ma amee doole ba baykat yi ñu ñeeleen nappkat yi ñu ñeeleen sàmmkat yi ñu ñeeleen réew ma force dana développé. nit ñi daal liñ soxla yépp suuf rek ko xàttan suuf moo xàttan nit ñi moo xàttan tamit la ñuy mën a dundee. waaye loo wéer système boo wéer nit ñi lu dul suuf rek mu daanu xàndal waaye suuf daal mi ñu xàttan suñ bâtiment yi moom rek moo ñu xàttan ci ñu mën koo dundee. te ñun nag mënuñoo layee suuf xam naa ne ni ñu yaafusee bu ñu yàlla dëkkalee woon ci golfe bi ñu torox ay montagne yoo xam ne bala ngaa xam surface 10/15 da nga toj bay bëgg a dee. yow nag suuf si tàll li ñëw rek gas tabax suuf si tàll ci ndox rek mën a bay. maa ngi koy wax benn waay bu may woo ca réewum Espagne ne ma dama lay laaj ñun de dama fee nekk tusubaar ak tàkkusaan yëpp damay tiim di julli timis ak gee yëpp damay tiim
te julli googa kat man kenn maa ko fa man ca mbooloo ma waaye kat tubaab bi mënul ñoo may ñi jàpp na muy yàggee ñi door a julli ma lay laaj ndax tiim googa am naa ca ngànt ma ne ko lii waral tiim de mooy ñàkk ndox xaqiqatan wala nga ñàkk ko majaasan ñàkk ndox xaqiqa mooy xamuloo ko carrément ñàkk ko majaasan mooy am nga ko mais mënoo koo jëfandikoo ngir ragal sa su feebar mbaa dooleeku feebar mbaa yéex a wér yow nag xam nga ndox moo jàppee ba nga ko xamee mën nga koo jëfandikoo waaye daal euro yañ lay fay daal moo dox sa digganteeg njàpp man nag diina ju ñuy yàq ngir mën a tabax àdduna jànguma ko sa liggéey boobu daal maa ngi lay waatal ne mu ne ma 4 heures laay takk sama dàll yi 4 heures du matin kañ laay wàcc 9 heures ci guddi te damay bay ci tool yi rek laay nekk tubaab bi dañuy surveiller rek benn heure lañ am pause mooy heure yi 2 heures ma ne ko maa ngi lay waatal ne boo ñib si woon la ngay sonne ke tool yi tubaab ya boo ko sonnee ci sa tool yi nga doon ci sa maam ak sa baay kenn du la ëpp xaalis mu ne ma wax nga dëgg waaye ñi mu wut a ñib si nag kon sama wax dëgg jooju lu muy jariñ kon muudu yi nekk ci tool yi billahi kuñ jox benn dërëm wala nga leen a ñaanal bay bëgg a dee 4 heures nga takk sa daal ba 9 heures te la ngay fayeeku lu tuuti la ci ay euro métti na loola boo ca bëggee yàq sa diine da koo jaay ku sa diine yàq perte nga yow yaa ngi liggéey euro yuy alimenté sa jëmm waaye yaa ngi liggéey buy yàq di rey sa rooxu gi ndax sa rooxu gi jaamu yàlla rek moo ko mën a dundal ma ne ko bi ngay signé tubaab bi contrat dafa laa wax li mu bëgg wax ko yow li nga bëgg contrat mooy ñaar ñu nuñ juboo waaye contrat du lu wax nga ne waawaay heure sàngam ngay xëy nga ne ko d'accord naa mais nag da nga ma may juróom benn minute wala fukki minute buñ demee ba heure midi nangam midi 50 moo fay tusubaar nga ne ko may ma foofa 15 minutes wala 10 minutes ma mën a waaj julli bu ñu demee ba 3 heures nangam tàkkusaan jot may ma 15 minutes ma julli bu ñu demee ba 6 heures nangam timis jot may ma julli bu geexee jotee may ma julli lii daal maa la ko may li ci des nag moom d'accord naa waaye yow waa ji contrat bi ngeen signé mooy wax ni mu bëggee 5 euros laa la mën a fay 4 heures ngay xëy ba 9 heures ci guddi benn yoon laa la mën a may pause nga ne waaw rek tubaab bi daal mooy wax ni mu manee yow nag nga jël sa diina ji yëpp signé xaale ko ci contrat bi da nga koo war a wax ne ko sa contrat bii nga bëgg a signé ak man dafa fekkoon ma signé woon ab contrat bu ko jiitoo yàlla te mooy waxtu sàngam bu jotee damaa war a jàpp julli waxtu sàngam bu jotee dama war a jàpp julli bu ngeen ca d'accord nga d'accord bu ca d'accord nga bàyyi ko yàlla dana la jox lu ko gën jox la ko gën waaye non su ma ko bàyyee ñeneen jël ko ma torox rek nga fi nekk di yaakaar yàlla ne baax na kon yow yaakaarutuma ki nga yaakaar tey ma bàyyi la tey mu toroxal la de tey tubaab bi rey la de tey tubaab bi tey nga nangul ko loolu nangul toon sa bàyyi ca tool ya de boo mosaan a xëy sa papa da nga lijjanti bala ngaa xëy 9 heures jot wala 8 heures demi te fu mu di jotee nga ne nañ wàcc wala 1 heure demi 3 heures ngay gont fu 5 heures jotee jëm 6 heures nga wàcc tey nag tubaab bi xëy loola 4 heures jëm maanaam 5 heures nga nekk ca ba 9 heures tamit benn pause nga xam doo mën a doo sañ a xañ mu sànni la ay euro yu dul dara moo tax kon kuy dimbandikoo la yàlla kuy yaakaaral yàlla kuy sukkandikul ci yàlla mi nga xam ne du dee du tuxu du tële fa tawakkal ala al hayy alladi laa yamut koo sukkandiku ku dul yàlla balaak moom mu toroxal la kon nag nekk ci tool yeeg nekk ci liggéeyu tubaab bi yéen ñi may déglu ca Europe yéen ñi may déglu ca restaurant ya ca Amérique booy signé contrat waxal borom contrat ba ne ko d'accord naa na fexe contrat bi ngay signé ak man bu mu laal contrat bi ma njëkkoon a signé avant ngay signé ak man damaa njëkkoon a signé ci alastu bi rabbikum kaaloo balaa kon du ma ñëw ba fii di ko firi bu laalut lii ci waxtu yi nga xam ne maa ko joxe woon ba pare rek d'accord naa bu ko laalee nag nañ ci négocier soo nangoo baax na boo nangul ma balaak li nga yor yépp yaa xam yàlla la ko jox ma dem wuti ko te yow mi ngi ko jox sax gëmoo ko te man mii gëm naa ko kon jàpp naa ne mérito naa xam lu ëpp li nga am waaye cey loola ku ko gëm a koy am de waaye ku ko gëmut da nga torox te doo ko jariñu
kon nag loolu laa amoon ci yóbbal ci yaay wàllis na amoon laa tattaxisul yahuda wan nasaara awliyaa boo ma toppee suba ma ñëw ak yow nag ci fanweer ak juróom ci yaay yi suba lay doon ci waxtu wi insha allahu in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu unni wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné goon na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.